ku ko jëfandikoo da nga gis li ma la wax maanaam def gis laa ko tuddee def gis waaye képp koo xam ne def nga ko daal da nga gis incha allah rabbi. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne yéen ñuy topp ci suñu site bu mag bii di Ëttub Xam-Xam ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen ñaan képp koo xam ne abonné goo rek nga abonné di partager di like bu ko defee mbir mi gën a yaatu ba lépp loo xam ne dugal nañ ko fi ci njariñ nga mën cee jariñu sa morom mën cee jariñu ndax mooy suñu yitte. tey nag dinaa la wax aw yoon woo xam ne yoon bu am solo la ci ku amee faru rab koo xam ne dafa am faru rab muy loo xam ne lu bari la ci jamono ji lu sonal nit ñu bari la ci jamono ji moo xam muy góor wala muy jigéen. am na ñoo xam ne faru rab moo tax mënuñu jëkkër wala mënuñu am borom kër bokk wala ñoo xam ne moo leen téye ba mënuñu am soxna wala ñoo xam ne seeni liggéey moo koy gàllankoor bari na lu muy def. waaye lii ma la wax bu fekkee ne njort nga ne moom la te moo lay gàllankoor yoon bu ci am solo la muy da ngay bind saaru jinni muy xul ohiya di saar boo xam ne saar bu am solo la ci wàllu rab waaw moo xam ne jinne moom yebu ko saar bu ci am doole la moom ngay bind bu ko defee nga bind ko juróom-ñaari yoon moom saar bi moom ngay bind juróom-ñaari yoon ba mu jeex boo paree nga bind ayatul kursi yi juróom-ñaari yoon loolu ngay bind boo paree nga boole ko ak xasum daqaar nga di ko sangoo diiru juróom-ñaari fan waaw juróom-ñaari guddi nag moo ci gën waaw lu am solo la ci koo xam ne dangaa amee faru rab wala nga am ceru rab ak lu mu mën di doon di la gàllankoor boo ko jëfandikoo da nga ci gis lu taw féexe lu ci am solo la loo xam ne ku ko jëfandikoo da nga gis li ma la wax maanaam def gis laa ko tuddee def gis waaye képp koo xam ne def nga ko daal da nga gis incha allah rabbi fu ko jëfandikoo yàlla na ko yàlla barkeel jërë ngeen jëf.